am na njariñ lool nag njariñ ñi nañ ko doon tënk dañuy wax rek ne liggéeyal di leen amal njariñ day tax sa wërsëgu am barke day tax sa dund am barke xam ngeen wërsëg mën naa am lool te du am barke ndax wërsëg bi am barke mooy wërsëg bi borom njariñ jëriñoo ko ci àddina jëriñoo ko ci àddina waaye wërsëg boo xam ne yaatu na waaye lam la jublu mooy ay firnde ci àddina ak ëllëg loolu am na ku la waaye bu xéwal jëriñ jur ñu day tax wërsëg bi la yàlla léegi mu am barke waaye day tax nag sa dund sa nekk ci àddina am barke ndax dundu nit tënkuwul ci àdduna bari tënkuwul ci àdduna néew waaye mu ngi tënku rek la ca def bari waa na ko dund àdduna néew te bu ñu xoolee rek def ci àdduna néew da nga naan kii nu ko mën a def bari waa na ko dund ay at yu bari bari dem ba téeméer wala mu jéggu sax te boo doon xool ay jëfam daanaka doo ca mën a dund am solo kon loolu bàyyi la jariñ ci lu ñu nag ngir yàlla day tax sa dund barkeel nangoo jariñ ci lu ñu day tax rëy bu nekkoon ci yow day day ndax léeg-léeg nga def loo xam ne kuréel yi du ko mën a def te def ñëw ci biir sa bopp yi maye am na ñuy def yoo xam ne ngir jariñ ci lu ñu la loolu pour am ak rëy du ko mën a def dana ko kare moom waaye day tax nañu wax ngërëmul suñu borom te xam ngeen ni ngërëmul yàlla moo gën a màgg lépp lu mën a doon suñu borom noonu la waxee na wa min Allahi akbar ngërëm lu bàyyi ko ci yàlla moo gën a màgg lépp ndax boo ko amee rek am lépp waaye boo ko ñàkkee nag mënul nga am leen lu baax jariñ ci lu ñu day tax mu am njëkkalu suñu borom day tax ñu dugg aljanna Sëriñ Tuubaa wax ci masal yi ne bu bis la ci ñëwee ba ñu gàll siraat ci kaw sawara buñ bu sew boo xam ne dañ koy gàll ci kaw sawara jaam ñu war ko ji ku nekk ak seen yëf su boobaa nee na ñëpp dañuy jàngoon léegi jàngale jàngoon léegi ciis mu ne dana am fu yéene fu woote ne ana ñi daan liggéey jullit ana ñi daan xidmaale jullit nee na ñooñu ñëpp ñu xam ne ñun ñoo ngi nii nee na ñu digal leen ñu def aljanna te duñ jàll fenn mais te naan wéy leen ngeen ci aljanna du ngeen des ak benn fitna du ngeen des ak benn am loolu li leen ko may mooy bu ñu nekkee ci àddina dañ daan njëriñ nit ñi di jëm yàlla fi ko mën a def nag bari na lool des na ko def ci ay wayu doomu aadama wayu ñu ko yàlla dégg muy wayu góor ak wayu jigéen ngay rafetal jëm ci ñoom di leen defaral njëkk di leen defaral teraanga waaye tam di jëfe seen ndigal di bàyyi seen tere lépp loo xam ne digal na ko te dëppoo naa ak lislaam nga gaaw def loolu lépp lu ñu tere te loolu dëppoo lu lislaam tere nga gaaw bàyyi loolu loolu Sëriñ Tuubaa moom mu jàngal waaye tam di leen ñaanal saa bu yàlla dogalee ñu jiitu al barzaq te leen ñaanal yàlla defal leen yërmande defal leen ak jéggal te dugal leen ci àjjana yi gën a kaw loolu nag Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci bind bu am solo ndax way juróom jigéen yi nga xam ne li nekk mu bëri gis nañ dañ ko ñaanal ci ay barab yu wute wute xasida si diin rek man ko ca ñaanal di wax ne war na ci waa nit a ci amiin ya Allah yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal sama way juróom jigéen yi dafa ne waghfir lanaa wa lahaa wastur ayuubanaa warzuqnaa bihaa bil hawli ya Allah yow yàlla maa ngi lay ñaan ngay jégal te ci tool te musal ko ci lépp luy tiit ak luy ñàkk nee na laa tattabi'haa bimaa laysa bi qaabilatin nee na ko nag mu lu àttun kon loolu ñaan bu am solo loo xam ne jullit nekk war na koy bàyyi xel ci ne mën na koy liggéey ay wajur ci am yàlla bu leen waaye tamit sëriñ ba tey jàngal ñu beneen façon liggéey mooy wajuram bi sëriñ Maam Mor Anta Sali dafa amoon soxla soo xam ne toppatoo bu jàpp moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu moo dem bind ak kaamil ba àgg mu dem mu wecceeku ñu ko wecceekoo ñëw jox ko Maam Mor Anta Sali ngir mu fàcc soxla si
loolu it taxawaay bu am solo la boo xam ne ak taalibe bu nekk war na ko jàng ci moom ci digg moom mooy juróom léegi noonu ba tey gis nañ bu demee ba xale boobu sonn ci jàng dafa daal di jàppale waajuram ci daara di jàngale xam-xam bi waajuram doon jàngale léegi mu toog di ko jàngale ba mu ci dem sax ñi doon jàng si ñu bëree bëri di fayal ci moom ndax jàng mu leer ak njàng mu set loolu ba tey am solo ni ki noonu xëy na sama def bi sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya sëriñ bi nga xam ne moo lay jaarale ci yoonu yàlla fekk la nga nekk ci lu bon mu génn la ci fekk la nga topp bakkan topp bànneex topp àddina bëgg àddina mu génn ci yooyu jëmale ci bëgg yàlla ak yonent ak jaar ci aw yoon sëriñ bu mel noonu it di ko liggéeyal bokk na ci yàlla yu am solo ndax sëriñ bi nee na moom il faut que jëndaku maa ashra bil birri wal xidmati mastataata yaa ko jox del ko liggéeyal loo man te nga def ko ngir jëm suñu borom tabaraka wa taala nekk noonu ba tey ki nga xam ne moo la gën a mag ay atam moo am say at nga di ko liggéeyal lépp loo xam jël nga soxla na te nga mën koo fajal loola nee na nga fajal ko la ngir suñu jàll wala mu ne wax dëgg ci jamii maa yaxtaaju ilayhi nuqba laka ba'dal haaj lépp lu soxla boo ko fajale yow boo amee soxla say soxla suñu borom moo la ci jàll nekk noonu bokk na ci bunt yi nga xam ne man safa liggéeyal jullit bi mooy tabax ay hôpital mooy bërëb bi ñu mën a fajoo loolu dafa bokk ci li dundu doomu aadama mu ñàkk kon koo xam ne def na ko ngir jëm yàlla doomu aadama yi di ko faju loola ñu la ko ñu bëree réer yoo xam ne ñett mënut a toog léegi noonu su ko tabaxee ba noppi wala sax yow tabaxoo ko waaye am na loo ci mën a def man gaaw benn man la wala man gaaw lu mën a jënd jumtukaay yi ñu soxla foofa nga yóbbu ko fa nit ñi dafa jariñ loolu ba tey yàlla du lay wala nga jënd ambulance wala nga jënd lu mën a jëriñoo ci hôpital bi loolu yàlla du lay bu yàlla may dara war nañ bàyyi xel ci xeeti bu ñu yàlla lay léegi noonu tabax ay jàkka mooy ñëw suñu borom kon koo xam ne yàlla baaxee na ko mu tabax jàkk ak jàkka ji sa doonte day ñuul lu xeer lu ko xeer na xam ne réer loolu ci suñu borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal yàlla ak néeg doonte dafa xeebu ba mel ni kaas su tëddetaan picc moom fi ñu dàq xam du am solo nee na xam ne ku fi liggéey yàlla nga defal ko ca jàkka kon nag rawatina ko tabax jàkka ji bay jàkka la am na moo am rek loolu ci jëm yàlla kooku am yowalam ci yàlla yàlla ñu moo xam ne ñoom bu ñu sësante rek wala nga toog dafa yaatu loolu bari waaw yooyu mu yaatu ko ñu fexe ba liggéey ci islam su aajowoo ay laykaay yu toog di julli su aajowoo ay rajo yu ñu def ñu mën a dégg rek leneen su aajowoo courant su aajowoo ay ventilo su aajowoo ñu koy sayt yooyu yëpp ku ca taxaw nga ci dundal jàkka yi waaye taxaw nga ci liggéeyal jullit ñi ngir mën cee am yàlla yu leer yi li ci doon tabax ay jàppukaay moo xam daara yi alquran la wala daara yi xam-xam la moo xam xam-xam diine la wala xam-xam bu àddina la ndax lépp jullit da koy soxla kon ci yàlla may dara ci alal mu génn ca tabax jàkk nga xam ne jàkk yi dañ koy buñ cee liggéey jullit ñi bu tabaxee daara nga xam ne daara ñu kat am cee liggéey jullit ñi doomu jullit bu ko jàng rek moom la ci am tuyaaba te du wàññi dara ci tuyaaba bi moom bu ko jàng wala tuyaaba bi ko doon jàngal kon ci tabax daara fukki nit jàng rek dal ko baa seen biir rek nga xam ne yàlla bindal na ko ci ak denc sawar ndax Sëriñ Tuubaa nee na kon saa bu joxee ci ab jàngukaay ne baa seen biir rek yàlla bindal ko moom gone bi daal ak ay waajuram ak sëriñ bi ko doon jàngal yàlla bindal na ak denc sawar kon nag boo fexee ba bokk ci lay jàpp daal boo ko mën a am jàng boo ko mën a am bokk nga ci ñi am tuuti ñu yor bu bëree bëri léegi noonu la ñu jàngukaay yi dafay laaj bàyyi ndax doo ko ñëwee nekk day dafa am lu ñu aajoo ci seen dund dafa am lu ñu aajoo ci seen nekkin
ngir seenu nekk mën a yàqu ba buñ dee jàng njàng mën a seen loolu ba tey itam ku ci def sama man loolu dugg nga ci buntu bu tabax daara yéen a ñëwaat seen daara bu fay jàngalee soo ko mënee gàttul lañ ko war a jox wala nga am loo sa mën a gàtt wala ñiy liggéey ci daara nga am loo sa mën a gàtt loolu lépp na nga xam ne ci buntu liggéeyal lislaam la bokk liggéeyal julli la bokk ba lislaam pour ngay jënd wala café bi ngay def ko yóbbu ko loolu lépp day dugg ci jariñ julli yi te loolu ay buntu yaa yu am solo yoo xam ne kenn war koo xeeb li ci noonu ba tey nag la ñuy tudde wax te mooy nga jël sa alal moom la ko yàgg loolu nag mën naa yàgg mën naa doon kër boo xam ne koo tabax te kër yi dafa ko dem ngir julli ji ci dëkk boo amul ab dëkkuwaay ci dëkk ba keroog ñu am wala nga tabax léegi dama ko def ab jàngukaay ñi yor daara di fa jàngale lislaam wala nga dafa ko def boo xam dañ koy def ay waxtaan maanaam daal lu am diine lu diine bëgg dañ koy def nga xam yow sa yëpp dëkk bi loolu nag nga xam ne luñ fa def ci yàlla rek yow sa wàll day fekk ci fa nga nekk moo xam yaa ngi dund wala yenn gaa yi kon yooyu ba tey nag ku yàlla dégg dara war nañ bàyyi xel ci pour dina noonu nga xam ne day amal njëriñ ñooy ba ci sax kër bi nga am di ko luwee nga ne lu si génn nañ ko yóbbu ci daara yi wala nañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne ni ko ci hôpital bi amul ñu faju wala nañ ko yóbbu ci ñi nga xam ne am nañ ay soxla ñu jàpp te mënuñ koo lijjanti seen bopp ñu yóbbu ko foofu ñu fàcc seen soxla loolu ba tey day dugg ci buntu bu yàlla waaye defar ay yoon yi nit ñi jaar nga fexe ba defar ko ba dem bi ak bitim gën a yokk loolu ba tey buntu tuyaaba la boo ko defaree ku fa jaar da nga ci am tuyaaba yàlla dina ci bindal aw yi li ki noonu ba tey jàngale ci xidma la bokk ku yàlla man loo mu toog ci daara di jàngale alquran wala mu jàngale xam-xam kooku nga xam ne ñu ngi ci liggéey jullit yi ñu ngi ci liggéey bu rëy ñu ngi ci liggéey bu baax a kon jàngale ci la bokk li ki noonu ba tey su fekkee ne toog bi jàngale yóbbul nga fexe ba ubbi daara yoo xam ne yaa ko say su boobaa yaa ngi koy toog di jàngale yéen a bokk naat wala nga ubbi ci jumtukaay yi nga xam ne dañ koy jëfandikoo ci internet wala ci rajo wala ñu noonu nga defee jàngale diine ngay jàngale diine ngir nit ñi xam seen diine loolu ba tey boo loo ci jàngale lu ci waaye jëriñoo rek lu ci waaye jëriñ ci ak jaamu yàlla yow sa yàlla day fekk ci fa nga nekk li ki noonu ñun bi ay téere taalif ay téere ak làkk boo ko mën a taalif moo xam ci arab la wala ci wolof la wala ci pël wala ci anglais wala ci làkk bu mën a doon nga bind ci ab téere ngir nit ñi ci mën a jariñ téere boobee saa bu ñu ko jàngee jariñ ci rek yow nga am ci tuyaaba bi rek ak dafa ko dëgg te yow loolu mën naa ko sax nga génn àddina jàll waaye teewul ñaari si la fekk da ngeen xool téere yi nga xam ne borom ak ñoom laaj ko kon fi ñu yaakaar ne teewul ñu koy jàng ba léegi ngeen yor dëgg fekk ba njëkk wasalaamaaleykum wa rahmatulah